أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أهل الله وتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله. ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله. رضي الله عن صاحب فائدته وعن وارث سره العارف بالله مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم ياس. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. المدد يا شيخي ومرشدنا فامدد إلينا بإمداد في ذا الحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi teewlu Farokh TV nuyuwaat nañ ñëpp dina ñun ndokkeel leen di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di ñëw ak yéen ci beneen numéro ci waxtaanu koor. tey ñi di koy def ci li nga xam ne bokk na ci liy yàq bakkanu nit wala lu koy bonal nit ki nag lu yàq bakkanam lu mooy luy yàq xolam rek, parce que sa bakkan bi bu demee ba bëggatul lu baax, sa bakkan bi bu demee ba rëy moo ci nekk, sa bakkan bi bu demee ba xeebaate moo ci nekk, sa bakkan bi bu demee ba bànneexi àddina yi rek moo ci nekk, bu boobaa dafay wàll ci xol bi. moo tax sax Baay radiyallahu anhu bi mu leen di énuméré daf na yi yàq xol a ngi nii: haka afatin tuqassil qalba hubbu riasati ashaddu ayba mazhun wa ghibatun jalisu suui fahsun namimatun wa nafsu suui kada hawa nafsi fala tatabbu fi dunya zuhudan bila tatabbu. am na yoo xam ne dafay yàq xolu doomu aadama, man ñi na ko yan la mu njëkkee ci xubb riyaasati bëgg ak càng bi ne mooy sikk su gën a nganda. léegi nag mu mel ni tey boo waxee ne ki ne ko bëgg ak càng mooy sikk su gën a mag, dana la wax ci xelam ne waa loolu nu mën a nekkee. nit su bëggee càng rek mooy bëgg na ñu gën a tiim, maanaam ñoo yemoo ci yàlla, fàtte na ko ne yàlla loolu la dogal. day dem sax ba fàtte ne jëmmi sobele mujj gi di medd. dana xool bëtam ngëneel ci keneen, maanaam jàpp ne yaa gën diw. dana xool ne man lañ war a gën a fonk ci keneen. yooyu yëpp bëgg ak càng def ci xiir doomu aadama. ba pare boo bëggee càng lu ëpp li ngay def dootoo ko defete ndax yàlla tax, pour nit ñi la, wala pour ñu yéem la, wala pour ñu bëgg la, pour ñu fonk la, pour ñu weg la. du noonu. ba mu def ko xubbu riyaasati ashaddu ayban mooy sikk su gën a mag, parce que mooy ndey ji. soo bëggee càng dégle lu mu laaj danga ko def. bu jëree ànd ak ñoo xam ne duñ sa àndandoo danga ko def. doo nawloo ñi nga xam ne ñoom nga war a nawloo, mais sa càng googu nga bëgg riyaasa gi moom ngay daal di jaamu. bàyyi tege bu riyaasati ashaddu ayban mazhun kaf gu bëri, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallama na ne ree ju bëri dafay rey xol, te kaf dafay indi ree ju bëri sa xol bi dee. te yonent bi waxoon na ne inna fil jasadi mudghatun iza salahat salahal jasadu kulluhu wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu. xol daal benn lumbu miskil moo ngi ci boo xam ne su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon. mu mel ni dañ ne ko loolu mooy lan yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne alaa wa hiya al qalb, loolu moom mooy xol. kon ree ju bëri noonu lay def, parce que kaf moo lay yóbbu ci ree. ba xiibatun ak jëw. Yàlla wax na ci alquran: ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi mayyitan fa karihtumu. ndax kenn ci yéen bëgg na sa mbokk génn àdduna nga tiim aw yàppam di lekk. après yàlla tontul ñu ne bañ ngeen ko,
medd nga di ko lekk sàkkal meddu nit luñ togg yàpp xaaraanu nit sa mbokk dee nga tiim ko di lekk nga ne loolu jëw noonu la mel jëli susu i toogaale bu bon yaa gën a ko répété bàyyi ne woon almaru fi diini qarinihi alxamim in salihun fa salihun wa in bahim nit ki daal yaa ngi ci diine yi sa xarit bi nga sopp su baaxee nga baax su bonee nga bon dégg nga wax bi yonent bi waxaat ne nit mu ngi ci diine xaritam mu ngi ci diine àndandooram ba pare ne fal yanzur ahadukum man yu xaalil ngela waaye kenn ci yéen buy toog ak nit wala muy xaritoog nit na ko xool ba jikkoom doy ko jikko nag mooy ne jikkoom nekk di alquran na jikkoom nekk di maandu na jikkoom nekk di fegu na jikkoom nekk di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na jikkoom nekk ci rafetal jëm ci jaami yàlla yi demit kon jëli si suu i toogaale bu bon parce que toogkat bu bon mooy yi ñu wax nii ne mazhon wa xiibatun kaf boo toogaale ku bon wala ko jëmal kër wala ku waye di wala ku yembul fam lay yóbbu mooy da ngeen waxtaan bu ngeen waxtaanee lam ne ca ngay ne bu waxee da nga ci dugal làmmiñam parce que sa toogandoo mooy sa waxtaanandoo est-ce que dégg nga wax bi fax sun ak mbóosóor asti nami matun rambaaj kii de moom ñoo ne la diw de billaay li ma def lu mën a xëy nga ne ko no billaay lii bu doon man nga xam that's not the case yow li nga war a def mooy ay jullit noo leen jubale ci nga war a dox waaye noo leen tàqale wala noo leen féewale dégg nga wax bi nafsu bakkan bu bon mu teg ci fax su nami matul wa nafsu suu'i bàyyi ko mu dem na wax ne dahaani wa rabbi xabsu nafsi wa suqma faqad saddani an xaqi rabbi suuma makaayiduha la tanqadi wa qinaaha yuhassina fa'alil qabihati hukmaha wa axbasu ma fiha la amri xarsuha ila hadihi dunia man daniye suma bi bàyyi waxul ne suma bakkan bi ak bon li ma gën a naqari mooy jëf yu bon yi may def ma leen di baaxalal te loolu bu sayri waxoon na ko kam xasanat lazatan lil mari qatilatan min xaysu lam yadri anna summa fi dasami bakkan moom lañ lay melal ndox nga gis ko mu weex taal neexa naan lool seddu guy ndekete dafa saf sap ak xorom bakkan moom ngay gis soow nga bëgg ko naan fekk poson moom moo ci nekk na ko bu siru misaale daf lay rafetalal mbir fekk baaxul dafay lay daganalal loo xam ne dafa xaraam ci yow daf lay xaraamalal loo xam ne dafa dagan ci yow wala mu xaraamalal loo xam ne dafa war ci yow parce que wa jaidan maa xabila lamrayni simli darurin aw nazarin kullun xusin jaid mooy loo xam ne bu la neexee def bu la neexee ba waaye bakkan du def loolu day jël li nga xam ne daf la war te fa waajibun laa yaqbaloon nafe bi xaal kenn mënu ko dàq maam tu as l'obligation de faire ça you have to do it loo war a def la ngeen nga kon fasu na mematu nafsi yooyu nga kaza hawa nafsi fala tatabon bànneexu bakkan bul ko topp bu seeri yu lam waxoon rek kat tafli in tuhmilhu sabban ala xubbi radaai wa in taftimhu yanfatami moom daal boo ko feralee mu fer boo ko seetaanee pour mu dëkk ci nàmp bëgg a nàmp rek moom tamit ci loolu lay nekk dafay fas yéene di nàmp rek ne du fer mukk dégg nga wax bi kon yooyu lañu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu yàlla fayal ñu ko limel ñu pour ñu war ko moytandi ko pour mën a ñoŋal suñu bakkan dégg nga wax bi
waxaat ne wa fi dunya hudan bila tatabbu'i yow àdduna moom nang ko dëddu tëbul ko topp mukk àdduna nang ko dëddu tëbul ko topp mukk parce que mooy mbir moo xam ne ca la baay waxoon ca kulli zey wayka sarabun ay njunux la rek ay njunux la rek ay njunux la rek amul benn njariñ mu bokk ci mbir yi nga xam ne doomu aadama bi war na fexe ba moytu ko moytu nag da ngay moytu ci wax moytu ci jëf moytu ci comportement da ngay moytu ci wax ma ne moytu ci jëf moytu ci comportement parce que comme ngëm fas-fasu xol la tudd làmmiñ koy def jëf cër yee koy def kon boo tuddee baatu seede yi ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu dafa war a feeñ ci say jëf tudd nga ko ci sa làmmiñ te bala nga koy tudd ci sa làmmiñ la ca xol ba nit ñi xamuñ ko amaana boog la mu nekk ca xol ba moo tax làmmiñ wi tudd ko moo tax nga tudd baati seede yi tudd nga ko ci làmmiñ nag fas nga ko ci sa xol jëfee ko ci ay cër jëfe ci cër googu moo tax ma ñëw ne la ngëm ci wax la ci jëf ak ci comportement ci nooy waxee ci nan ngay jëfee ci fan ngay dem ci kan ngay àndal ci kan ngay déglu kan ngay topp borom xam-xam yi la ñuy topp ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy topp te yonent bi kat mooy ki nga xam ne moo gën ci mbindeef mooy ki nga xam ne amul bàkkaar mooy ki nga xam ne yàlla jéggal na ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj waaye terewul comportement boobu ñu tudd daf daan jaamu yàlla ba ay tànkam di néewi ndax ay naafila te ko waxee mi ne afala akuna abdan shakuran kanaa waruma nekk jaam boo xam ne damay sant yàlla kon sant yàlla googu nag ci bind gim la bind ci def gim la def jullit xataa julli xeet la ci sant yàlla xataa joxe azaka xeet la ci sant yàlla xataa dem màkka xeet la ci sant yàlla yàgg naa ko wax ataxaddus bi ni'matillahi shukrun dafa am firim lafzi waaye am na maana wi kon bu fekkee ne waxtaanee xeweli yàlla yi sant la ci yow ni ngay doxalee ak doomu aadama yi nit ñi mën nañ ci xamee ndax yàlla xewal na la ci dem gi ngay dem màkk jokk gi ngay jokk mbokk dimbalante gi ngay dimbalante ak nit ñi ci li la yàlla xewal loolu xeet la ci sant yàlla ñu bàyyi ci xel waaye tamit teg bi ngay teg sa ay cër ci raddu sharia bañ koo wàcc sa kemtulaay kàttan loolu xeet la ci sant yàlla ci bind gim la bind waaye ci tànn gim la tànn pour nga bokk ci ñi nga xam ne daf leen fay indi pour ñu jaamu ko kon moo tax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni googu yow da nga cay dugg li tax yàlla bind ma kat maa ngi ko ci sant ko man la teg mission ne indi na ma pour ma jaamu ko yàlla ngelawaay bu fekkoon nit la teg jox mission nga ne ko wallaay du ma la gàcceel wallaay doo am lu la métti ci man wallaay di nga kontaan ci man yàlla na yàlla kontaan ci ñun li moo nekkoon waxtaanu koor bi ci numéro tay bi ngeen mën ko suivre ci Fayda TV wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ila liqa.